Assalamualaikum yow mi siifar suñu sécurité dalal ak jàmm si vidéo bu bees bi suñu formation privacy and security dina la fi wax nan nga yokkee sa sécurité ci internet bi tey ñu bi nga xam ne gisoon nañ metadata ci vidéo bi jàll tey gën a gis lu jëm ci email xam ne dinañ ko defal lu ëpp benn vidéo ñu jëkkee li gën a yomb gën a yéeg xam nañ ne bu dee email ñu ëpp si ñun dañuy utiliser lu mel ne ay Yahoo ay Hotmail ay Gmail wala yeneen yoo xamante ne bokkuñu ak ñoom waaye problème bi mooy email yooyu noonu keneen mën na koo intercepter keneen mën na see jot mën koo lire ndax bu nekkut li nga xam ne moom la ñu wax end-to-end boo xam ne dañ ko crypté end-to-end keneen mën na koo lire dañu joxe exemple lu mel ne kenn bind ab bataaxal dugal ko ci benn enveloppe daal di koy yónnee mu ñëw rek daal koy teg ci buntu kër gi kenn mën naa romb mu ñëw dindi daal koy xool lan moo nekk ci biir day joxal ko loxo ak loxo nga xam ne fii lettre bi jógee ba bi egg si yow wóorul ba xam yow doon ko liir wala yow doon liiroo ko ba xam yow doon ko ubbi wala deet moo tax am na yoo xam te ne yenn service yoo xam ne dañoo jug li tax loolu noonu pour nga mën a envoyer email boo xamante ne day nekk end-to-end encrypted xamante ne kenn du ko mën a liir ku dul yow xamante ne tey jii bu lu mel ne benn piratage bu mag amoon lépp daal di tasaaroo message yëpp daal di tasaaroo ci internet bi sa bés du nekk loo xamante ne lu ñuy mën a lire la moo tax tey am na ay sites yoo xamante ne dañ lay conseiller nga inscrire si am ci email donte lépp nekkul gratuit waaye dinañ si mayee neen loo xamante ne benn capacité boo xamante ne mën nga koo utiliser sa yenn soxla xamante ne mën koo utiliser du la yàqal dara boole ko yi nga xam ne moom nga yor pour boo bëggee envoyer yu gën a lettre yu gën a sensible donte am na lu ñu waxoon ne ci vidéo bi jàll ci metadata li mu nekk tamit loo xam ne dañ koy crypté end-to-end am na metadata yoo xamante ne comme ni nga ko waxee woon day nekk loo xamante ne keneen mën na koo lire keneen mën na koo lire donte affaire yi day wuute ci service ak service yi nga xam ne ñoo joxe mbir yi li ñu njëkk a def email bi nga xam ne moom nga yore nga xool ba xam fi mu toll nii amul benn piratage boo xamante ne nekk na ca wala fi mu toll nii tasaarewuñ ko fenn ci internet bi pour xool ba xam am na sécurité wala déet ci sa côté da ngay dem Google ci njëkk a def nga def lii nii nga xool nga def sa email comme ñu def sunu sécurité arobase protonmail nii nga tëj ko def entrée boo defee ni nga xool ba xam gis nga foo nga xool sa email yow fan la tasaaroo ci internet bi comme nga xool si li nga xam ne fa la tasaaroo beneen bi mooy site bi nga xam ne moom la ñu wax have I been found xam te mën nga faa dugal sa email xool ba xam amul si benn piratage boo xam ne bokk na ca xam te ne bu ca bokkee nga dem changer mot de passe bi boo duggee si site bi dugal sa email def pound xool fii la lay wax good news bu dee am na feneen fu mu bokk si suuf dala ko fay defal ne la service nangam ak nangam amoon na piratage sa email si la bokkoon bu dee service yi nga xam ne moom la ñuy wax mën nga faa inscrire utiliser ko am na ñaar yoo xamante ne mën nga see xool bu la neex nga jël ko bu njëkk bi mooy Titonota beneen bi mooy Protonmail
mu nekk ñaari sites yoo xamante ne yëpp si wàllu email ak yooyu noonu da ci liggéey. yow yaay xool ban service moo la dàqal donc ñun bii rek la ni wane ProtonMail. boo duggee si site bi moo nekk nii dina njëkk def moo ñu dem créer benn compte ngay ñëw sign up fii nii inscrire fii nii si koñ bi nga bës fa. dina la wax bu dee da comme koo xamante ne da nga bëgg yeneen yoo xamante ne bokkut ak version gratuite bi rek yeneen yu ni mën ngaa jënd yaa xool ban moo la neex ci fay nga xool yi nga xamante ne moo xam si ay alias ak yeneen ak yeneen. waaye bu dee yaakaar naa version gratuite bi dina baax ci yow comme kuy boog di commencer pour nga tester bu la neexee nga jël bi bés si mooy bu ci kaw daal koy sélecté. soo ko sélectionné di nga gis mu wax la ban noo utilisateur nga bëgg a utiliser fii. mën ngaa utiliser noo utilisateur bu la neex rek buñ ci envoyé message après ñu koy supprimer ñu sécurité test nii réseau ProtonMail nga xool ban moo la neex .ch wala .com nga bëgg a jël nga dugal sa mot de passe. mot de passe dañuy utiliser kii passe pour mu créer ñu benn mot de passe ni jëlaat mot de passe bi mu créer le mot de passe bu gudd jar nga koy mokkal ba pare danga ko mën a enregistrer. mën ngaa def fii benn email boo xam ne pour récupérer boo paree nga def créer compte comme créer compte def ko test boo bësee danaan la defoo benn email boo xam ne pour récupérer la mën nañoo def confirme bu ñu neexee mu daal la benn email wala benn boo xam ne pour SMS la pour confirmer. man ngaa xool ban nga bëgg a tànn email wala SMS wala dina yow yaa xool bi nga bëgg a tànn comme ñu essayer suñu email bi. daa dugal benn email bu bokkut ak damay post vidéo bi dugal benn email daal kay confirmer pour récupérer mot de passe bi. confirmer naa ko ba pare ban tour nga bëgg muy affiché boo envoyé kenn message nga def suñu sécurité nii def finish gis ne ubbi nga ca email fi mu toll nii. léegi gis mel na la 500 méga yoo xamante ne mën ngay utiliser di supprimer message yi pour du lakk dara comme te mën nga ko utiliser di si envoyer yenn message yi. bu bëggee envoyer message ni ngay def rek mën ngaa def compose ngay bës dugal email bi xam ne mën naa def ni envoyer kii benn message nga gis ne comme Gmail la. subject bu la neex mën nga ko def bu la neex mën nga ko bàyyi foofu ci message détails yi lay bokk nag. mën ngaa bind sa message attaché say document wala kii ak yeneen boo ko bëggee mu am expiration tamit mën nga ko limiter fii. bu dee da ngay envoyé keneen beneen email boo xam ne bokkut ak ProtonMail bëgg bu àgg si email boobu noonu comme mu chiffré wu ko mu crypté ko di ngay dugal fii dugal benn mot de passe comme ba def suñu set mot de passe bi moom mooy aar email bi. xam nga mën nga ko mën ngaa jël mot de passe bi nga xam ne moom lay dugal nga envoyé ko feneen bu la neexee.
bind sa message ba pare def envoyer mu daal di dem. nga gis ne comme ça Gmail ak Hotmail li ñu doxee noonu lay doxee. ñu dem ci paramètres yi boo demee ci paramètres yi pour setting pour dolli sa sécurité yooyu noonu bu la neexee mën ngaa xool ba xam kenn dina mën a resetter mot de passe bi def récupérer mot de passe waaw wala déet boo fàttee mot de passe bi dafa activé bu la neexee mën ko désactiver bu la arrangé mën ngaa ñëw ci notification yi nga désactiver ko bu la neexee boo bëggee changer mot de passe yi dañ koy bàyyi noonu remote content bi ñu koy def manuel moom ak image yi mën nañ ko def manuel bi la neexee ndax léeg-léeg dañ envoyé ay message dugal ci loo xamante ne dañu xool ba xam dalay traqué ñu xool ba xam ubbi nga email bi wala déet pour bañ loolu noonu xamante ne fii bësoo ok rek du la afficher image yeeg contact yooyu noonu ak bii nii ñu activé ko boo bësee ci benn lien mu ne la ndax dangaa bëgg a dem fii di la wan ne danga ko war a confirmer mën ngaa dem tamit ci sécurité boo demee sécurité nga activer double kii bi authentification yi moo nekk nii boo si bësee mën ngaa activer double authentification yi pour yokk sa sécurité. lii moo nekkoon vidéo bu njëkk ci wàllu email yi balaa loolu ñu doole ci comme bu doon da ngaa yor benn email nii email boo xam ne comme da ngaa bëgg di tuxal message bi ñëw automatique mu dem sa email be mën ngaa def noonu mën ngaa ñëw ci paramètre bi ci kaw ñëw voir tous les paramètres nga ñëw transférer public email nga def ajouter une adresse fii nga dugal fi sa adresse email comme bii nii wax naa ko mën a copier nga dugal email bi def suivant espace bi ñu veuillez saisir le numéro d'adresse email de temps wat am espace ci kanam def suivant dina am benn code bu mu la war a envoyer pour confirmer code de confirmation bi bu ñu demee ci email bi nga gis email bi nii code bee nekk nii buñ ko valider dañu ñëw ne ko transférer ñu lépp message bi ñëw rek transférer ko ci email bi automatique boo paree nga conserver nga xool ba xam day conserver benn copie wala da koy marquer comme lii wala da koy archiver wala da koy supprimer yaa xool lu mu la neexee xam su ma defee nii def enregistrer message bi ñëw ci email bii nii moo xam sa Gmail yaa wala mën nga ko utiliser automatique day ñëw ci fii nii après da nga ko mën a tontoog yooyu li moo nekkoon vidéo bi sax nga abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu